lamb ja sax jënate bu lamb sàjjee mbër yow wax ci géew bu kan may xew le petit promoteur petit production le jeune promoteur ki nga xam ne lamb simple am na fu mu ko jëlee am fu mu ko bëgg a yóbbu kon bu xew la tey amateur yi war nañ ko wuyu petit promoteur bi mu fi mujj 10 millions la ñu fi tegal fii ci arène nationale dimanche le 25 mai mu waat ñu fi tegal fi mbëri 15 millions de francs CFA tey jooju lamb ko xew la petit promoteur bi nga xam ne xewle lambam dafay neex bi mu fi mujj ci arène nationale te 10 millions la fa tegal mbër yi lamb ja neex ba àlla day mu ne déedéet kon du ko bàyyi noonu day ñëw yokk mis ba tegal mbër yi 15 millions de francs CFA mooy fukki millions ak juróom loolu c'est la première fois ci lamb lit simple kon petit production amateur yi war nañ ko wuy amateur yi war nañ ko dooleel si lamb ja dina neex dina yëngu animation nag mu ci ànd ak yàlla mbay ak ñu la voix d'or ak kan Momo Ngom la capitaine des capitaines digne fils de son père borom animation bu neex bi xam ne bu ñu tëggee moom bande duo moom yaa mbéy lu ñu woy dafay neex lu ñu tëgg dafay neex di ci wax amateur amatrice si ko mbéy lamb ja nag mu ngi am le 25 mai fële ca arène nationale mise bu 15 millions francs CFA loolu dina neex am entrée nag Mariam mu ngi def entrée bi nag mu ngi nekk 2000 francs kon kooku bëgg na amateur yi wuy su ko de lamb ja nag seen affiche point com lay am ku ko bëgg a seetaan da ngay def 5,99 euros waaw loolu mooy tax nga seetaan lamb ji. waaw di ci woo amateur yeeg amatrice fële ca arène nationale avec petit production daal moom man bés ba xewle lamb dafay neex cay petit nee na fi alburax yóbbu bëri door fa la yóbbu bëgg a yóbbu lit simple kon nag amateur yi ñu ngi leen ci woo ci lamb petit production ndax petit production moo fiy neexal mooy def li tax amateur yi kontaan mooy bëggal amateur yi kon ndax la musique 15 millions bu ko tegee amateur yi war nañ faa mën a ñëw mbëri war naa mën a ñëw poids léger raw gàdd yi ñëpp nañ ñëw ndax lamb ji dina neex dina yëngu koo fa dëgg nee ma cay petit yaa mën lamb te di xaar ci ay événement ndax événement am dafay am ambiance dafay neex cay petit moo mën lamb di ci woo gaa yëpp nag ku yéex doo am place dimanche 25 mai fii ci arène nationale avec petit production dina neex dina yëngu te jooju lamb koo fa dëgg ne ma mas